asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii Thiès kan laa seet si sama benn rakk boo xam sama mbokk la ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Kassé di nabien bu mag di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ngeen xam ko di taalibe Seydil Hadji Malick Sy tabaarakallah ak njabootam gépp waaye nag Kassé ki ko siiwal dëggantaan nag mooy Cheikhouna Ahmad Tidiane Chérif dégg ngeen ko ci waayam mu rëy woowu tey moom laa seet si Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV ngeen topp mu ñu dem xooli Kassé nan lañ fas yéene waxtaan ak moom incha allah. jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi nii di dugg si ci kër Kassé mbokk yi gis ngeen ko maa ngi nii di yéeg di seet si sama waa ji pour wan leen Cheikhouna Ahmad Tidiane Chérif ni muy teralee taalibeem tabaaraka. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu waa Gor maa ngi lay ziar mon ami tey moom bett naa la quoi. maa ngi lay ziar bu baax delloo ziar bu baax di la bëggee alhamdulilah Diop. mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tabaarakallah il est toujours comme ça dama koo bett waaye gis nga ko fekk gis ngeen ko ni mu def ngir jëmmi Seydil Hadji Malick ngir jëmmi Cheikhouna Ahmad Tidiane Chérif tey moom la ñuy waxtaan si way bu ci dee amit tuuti rek lañ ciy way dañu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waxtaane Seydil Hadji Malick ak njabootam ñu dem ci biir mbokk yi gis ngeen ñu ngi noonu acca sëriñ ñu ngi noonu tabarakallahu Baye Kassé maa ngi lay bëggee bu baax nomu naa la lool sama waaj sant yàlla ak di la bëggee xanaa. mbokk yi gis ngeen Serigne Babacar Sy Kassé fii lam mooy makkaan mi di sant yàlla bu baax a baax di ko xam ne yàlla moo ñu boole bi ñu nekkee xale Kassé bi mu nekkee Tiwaawan fanaan na sama néeg ba tàyyi tabaarakallaahu di nit ku baax bëgg xam-xam waaw moo tax ni mu mel bettuñu mon frère maa ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah Alxaaji Mbégi Jóob sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee di la ñaanal yàlla da nga baax rek waaye waroon nañ la defal nii yow tamit di fesal sa liggéey bi ngay def kër Cheikh Seydil Hadji Malick muy taxawaay boo xam ne taxawaayu fédérateur la lu am solo la kuy jàppale Seydil Hadji Malick da nga koy jàppale ci njabootam gi nekk benn te gis naa la ci loolu yàlla na ñun amuñu ku dul Cheikh El Hadji Malick yàlla na la yàlla fay tabaarakallahu di jaar ci loolu di nuyu waa Sénégal yëpp di leen bëggee di leen ñaanal yàlla suñu buntu nag ci xadra bi ñu bokk muy suñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour radiallahu anhu te loolu ñu bëri dañu yaakaar ne ku faatu rek lañ koy waxal waaye loolu mooy yàlla na yàlla dolli ngërëm ci moom ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm dolli ko ay wér yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla barkeel njabootu Seydil Hadji Malick yëpp ba lépp li ñu ànd sumbandoo ko naalandoo ko yàlla mottali lépp jaay na bil Moustapha di la bëggee nag bu baax a baax. mais Kassé est-ce que xam nga da ngaa ndoog sa papa Baye Mour Xewe mais Baye Mour Xewe tey ku ko yeewoon wax ko ni Kassé ni ngay def Cheikhouna Ahmad Tidiane Chérif ak waa kër Seydil Hadji Malick xol ba dana sedd. waaw wolof da nee na xale bu nuroo baayam neex ay bàjjen. billaahi wallaahi sa papa nit ku baax la woon maa ko xam. waaw moom bëgg mbokk. sang la woon. wallaahi barke yonent bi. sang la woon yàlla mayoon ko nag ci wàllu ñaan. waaw borom xam-xam la woon. borom xam-xam la woon maa ko xam. waaw man miinoon naa ko lool ci ni mu daan toppatoo bokk gi. dëgg la. waaw tabaarakallaahu yàlla na nga dese barke bi ci barke yi. moom day xam naa ne. xam naa ñu ñaanal ko yàlla rek. yàlla na ko yàlla. am taalibe sëñ Babacar Sy la. wallaahi maa ko. fu mu mosaan a waxee sama sëriñ rek sëñ Babacar lay wax. billaay barke yi sama baay sëñ Babacar moo ko jox wirdu ci loxoom. allahu akbar. est-ce que. wirdu sëñ Babacar moo ko jox wirdu Tijaan ci loxoom. est-ce que. tabaarakallah. mais Kassé way fan la duggee fan nga amee plaisir tagg yonent bi. ci sama baay ba tey. ci moom la jugee. waaw li tax mu jugee ci moom. Baye Mour Xewe taggatu yonent bi la woon. déedéet dama lay expliquer ni mu jugee ci moom. waaw sama baay borom xam-xam la woon. Thiès fii dafa am daaira bu ñuy wax daairatul mutamassikiina wa sunnati xeyril aalamiin dafa am section Sëñ Mbaye Sy Mansour. sëñ Bessi Abdou waaw dafa am section fii. léegi nag section bi nekk fii ñoom bu ñu masaan aaye daaira bu sama papa ñëwee ak kuñ mën a programmer pour mu waxtaan. kooku dañ koy annuler. sama papa mooy waxtaan. léegi maanaam heure bu egsee ci jotaay bi rek mooy priorité. heure bu egsee ci jotaay bi mooy priorité. Chahidallah moom mooy waxtaan. te moom fu mu daan dem man lay àndal. te boobu yaa ngi nekk xale. man boobu xale la sama papa bi muy faatu 13 ans laa am di. allahu akbar.
léegi nag moom mu xiirtal ma ci fu muy dem ci ab daayira wala yooyu ni ma kaañu dem suñu àndee dem ndax moom mujjug dundam dafa amoon cataracte bi mu amee cataracte ba di dem wax nañ ba tàyyi pour opérer ko mu lànk buñ ko laajee ci moom laa njëkk a dégge loolu mu ni moom sëriñam mooy Seydi El Hadji Malick te bi bët yi demee ñu bëgg koo faj dafa ni déedéet Malick moom bàkkaaru bët dootu ko am mu ni moom it moom doy na moom bàkkaaru bët ngir roye ko Seydi El Hadji Malick moo ko wax loolu ci moom laa ko déggee ba ni mu faatoo jéemu ci dara lijjantiwu ci dara noonu la ko bàyyee léegi nag def ma loxo ndeyjooram fu muy jëm ñuy ànd buy dem daayira di ma yóbbaale ma ñëwee gars yi di Taysiir gars yi nekk ci nangam ak sàngam virus bi commencé maa dugg kon mën naa ne daanaka ci sama baay la jaar. mais bi ngay doog a commencé way nan nga commencé maanaam est-ce que yaa ngi fàttaliku maanaam jour bi nga njëkkee téye micro way. waaw loolu ba tey daayiratul Mutamassikina la waaw xam nga Taysiir moog Jawharatul Kamal ñoom ci taalibe Cheikh boo koy mokkal doo ko tey. doo ko yëg day ñëw naturel. waaw xam nga fi mu ne nii bala ngaa gis taalibe Cheikh bu ni la Jawharatul Kamal damaa toog di ko jàng. bariwul da ngay dégg di wasi ñuy wasi fa ba ci yàgg rek nga mokkal. Taysiir it da ngay dem daayira di dékk ba si yàgg rek mokkal Taysiir nii te yëgoo sax kañ nga ko mokkal. bayit bu ñu wax nga ànd ja noonu la Taysiir ba demee ñu nekk ci nag ndeysaan xam naa ne daal bokk na ci li ma njëkk a fàttali ko lu ma def Taysiir moom ci la bokk ak min kulli wasfin moom saa su ne ma wax. mooy sa hymne national. waaw min kulli wasfin moom ndeysaan Abdoul Aziz Mbaye du ma saa yu ma waxee lii ba yegg si fii naa ko tudd dañ daan def saa yu ñuy teg rek min kulli wasfin bu njëkk ba hamidin haada afaala tafdila waaw mooy mosoon naa ko way te Abdou Mbaye xam nga dafa yàgg mën a way macha allah yàlla na yàlla guddal fanam moom it moo ko xaaj dut kenn rek ñoom ñëpp rek tabaarakallah min kulli wasfin hamidin haada afaala tafdilin rajaul baraya yawma muzdahami nii la ko Abdou Mbaye daan daaje mu nekk air boo xam ne noonu nga ko doon daajee yow tamit. baax man bi ma gënee nekk xale man xanaa léegi laa xaw a màgg tuuti rek bi ma gënee nekk xale fu may way nit ñi dañuy daw yaakaar ne Abdou Aziz Mbaye moo fa ne. moom rek nga fa maanaam mooy sa idole ci way. way yi moom moo ci sama idole moom. moom Abdou Aziz. loolu la yàlla dogal ndax nit tamit bu soxorul danaan yàlla ak diw. yàlla ak diw dëgg la. waaw man bi may doog a jóg di way ñëpp xam nañ ne ba nii may waxee nii dama koy faral di wax way yi benn kilifa laa ci am. muy Abdoul Aziz Mbaye ndax dama jóg rek bëgg ay eeram di ko roy moom it yàlla def mu bëgg ma lool. ndeysaan baax la mu bëgg ma lool sax njabootam di sama njaboot këram di sama kër. benn seede rek laa ci def yàggul dara fan yi dañoo ànd dem jaale ji Cheikh Bou Diop bi ñu génnee moom mu jël yoonam dem man ma jël yoonu këram man. bi ma demee fekk fan day paala mun ma Abdou Mbaye léegi la génn ma ne ko fa ma jógee fa laa ko bàyyi de. kër gi sama kër bu ma fiy ñëw du ma charte ndax Abdou ngi fi wala déet. heure bu ma neex laa fi ñëw. billaahi sama foofu sama kër. mu jaar ci nuyu njabootam gépp waaye virus bi foofu la ma duggee. waaw dégg naa démb fi ma toog ci waxtaan bi benn nit ni ma fi nga koy gis nii ku tabe la ni ma bërki démb seetaan naa ko ci benn mu yëkkati 20 junni may ko Mor Moussa am ni ma tax fu mu fekk tagg ko te yonent bi teral leen. dafa am benn émission bu ma doon déglu yàgg na. émission bi Ndiaga Mbaye moo ko doon def ak Samba Jabare Samb ñu laaj Samba Jabare Samb kan mooy ndaanaan mu ne mu tëb question bi ndax li mu tontu bokkul ak loolu mais li mu tontu lu xóot la dafa ne ndaanaan dafay bëgg moroomu ndaanaanam ndax day gis boppam ci moom ci moom taggkatu yonent bi bu jàppewul taggkatu yonent bi ni yow nga jàppee ko yonent bi mi ngay tagg yow taggagoo yonent bi bu fekkee ni da nga jàpp ni yow rek gi la nit ñi di teral ci taggum yonent bi te sa mbokk taggkatu yonent bi bu dee tagg yonent bi yow amoo yëg-yëgu mën koo teral ngir yonent bi yow bëggagoo yonent bi man taggkatu yonent bi bu ma jàkkaar loolu muy tagg yonent bi moom sama bët jéggi na ko sang bi muy tagg moo tax moom ngay yëg ci moom moom laay yëg ci moom moo tax ma di ko teral ak ku mën a doon nag parce que li ma jaaxal démb ci nuit du prophète bi amoon ci xadara ba gis naa bi ngay way nabiyeen yëpp ma gis ni bi ñuy ñëw di la teral seen xol dafa sell ci liñ lay defal muy Pape Malick Mbaye muy Sidi Mbaye muy Cheikh Tidiane Mbaye muy waa kër Baye Moussa Ale Mbaye Ibrahima Mbaye ñëpp ma gis ni
ba ci xale yi ay baay mbay dañuy ñëw di la teral ndax kontaan Amadou ñëpp. yàlla dafa dogal képp kenn ci ñi nga tudd ñëpp cofeel gu sell laa leen ëmbal. te loolu yàlla rek moo ma ci doy seede. fekk naa ba tey dut kenn wax ni yow jarbaatam nga. wax ni ngeen bokkee. sangam nga xaw ma nu ma ko waxee. fu mu la fekk sang bi la lay woowee. waaw moom Duudu ñoom dañoo am yu bëri ci man. démb rek maa ngi koy tooñee Maodo bu xaaj daaw góor. mu may tooñ ci kanamu Cheikh Tidiane ma koy tooñ ma ne ko Abdou Mbaye kat ay ndijaayam ñoo ko jiital. wallaahi jàppale ko di ko aw ay ndijaayam. dëgg la macha allah. ma ne ko man it samay ndijaay fi mu ne nii ñoo ma dar nii de. di ko tooñ ndeysaan Pam Malick ak Cheikh Tidiane ñuy samay ndijaay yu baax nag. di sama ay xarit képp kenn ci ñoom ñaar. suma ay xarit lañ. noonu nga mel ak Pam Malick ak Cheikh Tidiane Mbaye muy Cheikh Tidiane Mbaye. suma ay xarit lañu ñoom ñaar ñooñu. mais est-ce que kase am naag xaar ma yàlla benn nabien. maanaam naa la nettali tey jii loo xam ne ci benn jàngalekat laa ko jële woon dafa xëy benn bis mu wax élèves yi muy jàngal ku ci nekk na nga dem nga jël ay tomate nga indil ma ci loo ci am rek nga indi ñii am benn indi ñii am ñett indi ñii am 7 indi ñii am 10 indi biñ demee ba indi ko pare mun leen bàyyi leen moo ko seen saag yi ñetti fan après ngeen ñëw ñu dem ba xale yi xajootooñu ak tomate yi ci biir saag yi ndax tomate yi day yàqu day nëb mu leen di encombré di leen sonal mu amee ñetti fan ñeenteelu fan nag xale yi commencé di kaas di ko wax ne tomate yi yaa ñu ko wutloo woon mu ngi nëb ci suñu saag yi mu ngi yàq suñu bagage yi karab mun leen voilà dama leen doon jàngal àddina saag yi ngeen yor mooy seen xol yi tomate yi mooy jikko yu naqari yu bon yi ngeen di def ci seen biir xol yi soxor siis iñaan rëy loo ci gën a bëri la mu lay gën a sonal. allahu akbar. mu leen gis ngeen ñi ci am benn tomate donte tomate bi soof na mu ñoo gën a nopp lu ñu ci yoroon fukk. ku ci gën a bari la rek yaa ngi ëpp problème gën a bari la yaa ëpp problème ñëpp sa dund dootul neex nit day féexal xolam ci àddina ëmbal ñëpp cofeel ku la ëmbal safaan nga ñaanal ko yàlla wëlbati ko ndax li ngay joxe di ko jox nit ñi ci xol bi lay jógee su xol bi amee problème mënoo servir nit ñi lu leen jëriñ duñ mën a bég moo tax way wi may bu sa xol sellul li ngay jox jaami yàlla yi duñ ko mën a yëg duñ ko consommer parce que xol affaire bi ci xol bi la. kon da nga bëgg wax ni nabien bala moo mën a tagg yonent bi muy saf nit ñi il faut mu raxas xolam ba mu set. mais yonent bi muy tagg du loolu lañ ko njëkk a defal xotti xol bi raxas ko loolu lañ njëkk a defal. la ilaha illallah yonent bi sang bi loolu lañ ko njëkk a defal di. barki Seydina Muhammad. waaw kon ku sax xel sellul mënoo tagg yonent bi. dafa am bis bu ne damay jël exemple bi. sëñ Moussa Ka. sëñ Touba la gëm. waaw sëñ Touba la daan way. waaw ci way yi mu way sëñ Touba. daf ci am way bayit bu ma neex dama koy nettali saa su ne. dafa wax ne Serigne Touba ne man sama géer gi may way du déglu géwël bu xol ba tilim fa yaasin. la ilaha illallah. sama géer gi may way du déglu géwél bu xol ba tilim. tilim ca yaasin. yaasin mooy yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. maanaam kon nga déggee ci nii ndekete booy tagg yonent bi war ngaa fexe ba ki lay njëkk a déglu di yonent bi. billaahi. bu fekkee ni peuple bi dañ lay déglu te yonent bi mi ngay tagg moom dégluwul amul sens de ndekete kon li mu bëgg a wax ci way bi mooy am nañu yonent bi di déglu am na ñum dul déglu Serigne Touba ne man sama géer gi may way du déglu géwël bu xol ba tilim fa yaasin du déglu la wax du déglu kon yonent bi am na ñu mu dul déglu ci ñi koy. bala mu la déglu sa xol lay xool ba xam set na ba pare ndax baax na bu setee mu déglu la bu setul mu sànni la. kon nabiyen yi dañoo war a góorgóorlu ci raxas seen xel te xam ne yonent bi lañu amal affaire. te waxuma sax loolu Alaaji Mbengue Diop yow ni ma la xamee yow. man ni ma la xamee. soxna su tedd si yàlla na ko yàlla yërëm. jërëjëf sama bàjjen. soxna Sey Mbaye sama bàjjen bu tedd boobu. yàlla na ko yàlla dolli leer. amiin yaa rabbal ma xam la yow Alaaji Mbengue Diop. su ma la tiimoon tey ji ne la Alaaji Mbengue Diop. Asu Sey Mbaye mooy sa baay mooy sa yaay. maam ndox a ko jur. ma ne la maam ndox siini ngaalaa ko jur. man la siini ngaala may sa mbayee ko jur. xam nga maa ngi lim say maam. waaw léegi sa dara yëngu. barki alxuraan nga def dara. billaahi wallaahi nga tiim ko toll ni yonent bi di ko tagg nga yaakaar du def dara. yonent bi mooy garmi gi di. allahu akbar. fi mu ne nii ma commencé lim ñeenti maam lim naa sa ñeenti maam nii sa dara te ngi yëngu. waaw maa ngi woo ko bokk nag. waaw. su ma yëngoo rek nga yëngu de xanaa li ma yor dama la koy jox ba pare nga delloo ma ko. nii la toll waaw léegi sang bu toll ni rasulillahi nga tiim ko di ko tagg. wallaahi dina def dara soo ko gëmee.
mais raxasal moteur bi na set rek moteur bi baax rek amul benn kuy tagg yonent bi maa ngi koy wax kenn kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ma ëmbal safaan man amul beneen bi ci des waxuma sax tagg yonent bi dama ko jëlale alaaji billaahi wallahi tallaahi ak àjjuma ji amul benn nit bu ma yéene safaan benn nit loolu mën naa ko waat ci sama bàmmeel laa taxaw amul benn nit buy nooyi bu ma yéene safaan amul. est-ce que démb damay waxtaan ak sama benn xarit ma ne ko man ndax am naa ko ma bañ ni ko xaar ma xalaat may xalaat di xalaat ba yàgg ma ne ko bàyyi bu suba dinaa la mën naa am naa daj kenn mais billahi wallahi wa taalaahi yàlla na la yàlla lafal cat. amiin amiin léegi li ma lay laaj mooy Seydil Hadji Malick Sy cofeelam ci yow maanaam noo ko mën a expliquer ak njabootam. waaw loolu ci sama deret la nekk nag dafa am loo xam ne yàlla dafay say maam ala haaj Mansour ba muy tagg baayam Seydil Hadji Malick dafa ne yaa taaliban sha'wal maali innaha wahbiyatun min nafhati rahmaani mu ne bu wax ji bu caaxaan jeexee dëgg des nag Seydil Hadji Malick nag li mu am mayu yàlla la dafa am loo xam ne mayu yàlla la mënoo ci dara yàllaa ko def nit ki jiitu na la ci ba pare mënoo ci dara Seydil Hadji Malick noonu la rawee gars yi allahu akbar man nag sama digganteeg Seydil Hadji Malick dafa jiitu sama juddu benn bu gàtt laa ci wax ki jur sama ndey man mooy premier turandoo Cheikh Seydil Hadji Malick ci kaw suuf ki jur sa yaay mooy tafsir alhaaji Malick Mbaye 1885 la gën a àddina ca Ndar Seydil Hadji Malick uuf ko radiyallahu anhu ca luppam yu tedd ya tudde ko boppam ca maandu tega mu ni man Malick de waxuma amul de waaye maa ngi soog a gis kuñ ma tudde man mag ñi ni ca maandu teem moo tax mu ne su ameet man xaw ma ko kuñ ma tudde de maa ngi koy soog a gis moo jur sa yaay kookoo jur suma ndey man allahu akbar nga ne kan mooy baayam sama maam tafsir Momar Fadiagne Ndagga Mbay mooy baayam tafsir Momar Fadiagne Ndagga Mbay mooy ndijaayu alaaji Nguuda Mbuub maam Nguuda Mbuub mi nga xam moom moo boole maam Nguuda Mbuub ak Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu Seydil Hadji Malick dañoo yàgg de yow sa maam nan la tudd ki ñu tuddee Seydil Hadji Malick tafsir alhaaji Malick Mbaye ki ñu tuddee alhaaji Malick alhaaji Malick xanaa kon Malick Mbaye yi ñun bi bokk ci famille bi yëpp foofu la jógee moom de mooy premier turandoo Seydil Hadji Malick ci kaw suuf ki am alaaji Ndiasse Mbaye mi nga xam frère am bi tudd alhaaji Malick Mbaye sama maam lañ ko tuddee moom laa wax famille bi dama ciy gis ay Malick Mbaye ci gàttal kooku mooy bàyyu man alaaji Mansour Mbaye babaag mi nga xam papay Daba Mbaye mu Mansour Mbaye mu alaaji Mbaye doon def mooy maami Ousmane Kane Mbaye maamam bi jur ndeyam ak sama yaay ñoo bokk benn baay dañu yàgg kër yaayu Daba Mbaye ak sa yaay ñoo bokk benn baay Daba Mbaye papay Daba Mbaye ak sa yaay ñoo bokk benn baay alaaji Mansour Mbaye babaag est-ce que mook sama yaay ji ma jur ñoo bokk benn baay lii it ba tey daal nañ ci yàgg di waxtaan nit loo bokk ak nit war nga ko lijjanti xam loo bokk ak moom yonent bee ko waxoon taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum fexeel ba loo bokk ak nit nga xam ko dana tax nga mën koo jokk boo déggee Ousmane Kane naan ma sama ndijaay yaayam Daba Mbaye moo tax est-ce que Daba Mbaye moom Mansour Mbaye babaag mi ko jur ak sama yaay Mbaaco ñoo bokk benn baay muy tafsir alhaaji Malick Mbaye bi njëkk a tudde Seydi Hadji Malick bi njëkk a nekk turandoo Mam Maodo waaw kooku nag ku ma ko bokkalul amoo ko nag te pourtant taxul ma gën kenn waaye ku ma bokkalul tafsir Malick Mbaye amoo loolu sama maam mooy premier turandoo Cheikh Seydil Hadji Malick ci kaw suuf moo jur suma yaay est-ce que loolu la yàlla dogal loolu yow rek yoo xam man ku ma bokkalul Amadou Mbaye Diop sama baay moo njëkk a nekk taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine waaw xam nga loolu kan moo ci mën dara ndax sama maam Babacar Diop Njaxeer daa ànd ak sama papa ñëw ci Serigne Abdou ni ko may ko salaatul fatiha mu ne ko amaguma ijaaza sama sëñ ci kanamu sëñ Babacar si sama maam Babacar Diop Njaxeer ni sëñ Babacar si may ko ijaaza fii wala mu fii buusa mu may ko ijaaza ci tàng mu ne ko may ko wax xam nga yàlla moo tax Serigne Abdou da daan wax naan jotaay bi ma amee sama ijaaza ci laa amee taalibi damaa am ijaaza rek am taalibi loolu sëñ Abdou daan ko waaw loolu nag mayu yàlla la yooyu mooy recherche yi ñu yàlla defal ñun ci biir loolu la ñu yàlla defal ci biir adra bi mas naa waxtaan ak doomu sëñ Bay Mansour bu ñuy wax sëñ Sidi Ahmed si ku tedd mu wax ma baat bu neex ci xol mun ma sëriñ yow kër Cheikh Al Hadji Malick kenn mënu la cee génne ñun ñii sax mënu la cee génne ndax li ñu ci boole moo la ci boole maama ñu ci boole maama la ci boole allahu akbar moo ma ko waxoon Cheikh bu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara yi jouru korité dama ko fekk ci salle bi nuyu ko mu présenté ma gars yi ni leen kii mooy Mame Ndokh TV lu xew ci xadara bi mu ñëw te la ca la gën a rafet rek day génn du génn dara lu ñaaw
ma nuyu benn doomu sëñ Moustapha Sy Jamil mu ni ma mbeng ma ni ko Jóob laa sant surtout góor gi Babacar Jóob Njaxeer laa Cheikh mu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ni waxal ni surtout Seydi Hadji Malick laa nit ndax sama baay sëriñ Mansour da daan def ku may salaatul faatiha ni la juraat naa la loolu am de. kon ñun ñëpp ay surtout Alaaji Malick lañu. waaw yàlla léegi dama bëgg nga wax ma benn baat ci Alaaji Malick baat bu fort ma doog a ñëw nag ci pandaw gi nga xamante ni mooy daj dëpp gi nag. waaw Seydi Hadji Malick yàlla dafa am lu mu ko defaloon. te la ko yàlla defaloon ci sëriñam ba Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la ko doonne mooy Seydi Hadji Malick yàlla daf koo defal ni mu mën a taalife ay nit ay téere noonu la mën a taalife ay nit ba fexe na ba na mu ko waxee woon yàlla defale na ko noonu moo ne woon munumaa fexe ba yéen ñëpp ngeen sant si waaye mën naa fexe ba yéen ñëpp ngeen di Seydi Hadji Malick ku ko yàlla booleel Alaaji Malick la def laata mu fiy jóge ñëpp nag bàyyiwul kenn moo tax ñun bëggante rek moo ñu barki Seydina Muhammad ñun Alaaji Malick moo ñu coiffé moo ñu séq bëggante soppante rek moo ñu war képp kenn ku mu ci doon ci ñun koo ci laal maamam Alaaji Malick mu sotti la te Seydi Hadji Malick moo ko waxoon te def na ko bëggante rek moo ñu war billaahi jàppalante soppante lu Alaaji Mbeng Jóob yëkkati kenn warta xaar sax ku la naan kaay jàppale ko ci yow yaa war a xam ni yow mbiram sa mbira jàppe ko ni sa bopp nga dem lépp lu Mame Ndokh TV yëkkati nga xam ni sagu kër Cheikh Seydil Hadji Malick moo tax nga ñëw jàpp ca bul sa xaar ko la woo wax naa ko sëñ Fata Sarr fan yi passé ca xadara la 8 mars bi mu woo ma di ma gërëm yu yàgg ma ne ko sëriñ bi man li ma gëm moo di man su ma lay jàppalewu ma la sagu xadara bi ngay liggéey ñun ñëpp Alaaji Malick moo ñu ñor waaw sagu xadara bi moom sëñ bi ku ci teg sa loxo Alaaji Malick nga ko defal de defaloo ko Alaaji Mbeng Jóob defaloo ko Fata Sarr de dëgg la ñun ñëpp Seydil Hadji Malick bu nekkee suñu objectif lépp lu ñu song daan ko ndax Seydil Hadji Malick nag lim ñu lebal mënuñu koo fay de billaahi wallaahi bor la boo xam ne lu ñu am nañ ca tàbbal kenn mënu koo fay yàlla nañ ko yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin radiyallahu anhu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu waxtaan wi tabaarakallaahu xam naa ni seen xol yi sedd na ci nit ku baax kii nga xamante ni tey moom laa seet si àddina demande sociale la nag nit ñi ñoo ma sonal ci naa ñëw waxtaan ak yow parce que nag bëgg na ñoo xam dëgg-dëggi kase mais kase est-ce que xam nga ni nit ñi dañ la porter plainte kase waaye maa ngi dégg fan yi est-ce que xam nga ni plainte yi gars yi bind bari na ko war a yóbbu barki yàlla boo deful ndànk xaw ma ban commissariat lañ koy yóbbu mais boo deful ndànk di nga xëy rek police gendarmerie sapeur pompier service d'hygiène agriculture ñëpp taxaw sa buntu kër gi mais kase yaa ngi bëgg a rey nit ñi lu ma leen def yow mais kase yaa ngi bëgg a rey nit ñi mais Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga jàpp nit ñi ba ci tafsir gay jël mu loxo yi nii bu yaa yooyu mais kase lii lan la waaw jàppale sama sëriñ rek Seydi Hadji Malick mooy suñu sëriñ Alaaji Malick wax naa ko barki démb rek ci télé bi Seydi Hadji Malick li mu wax Cheikh Tidiane kenn mosu ko wax Alaaji Malick waaw ni mu mel ci Cheikh Tidiane kenn mosumaa gis ku mel noonu ci moom man mosuma koo gis te boo liiree mbindam nga koy xam Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu góor gu tedd googu sang bu baax boobu nitu yàlla boobu xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane boobu xalifa baayam boobu kooku ñun amuñu fayam sëñ Babacar wallaahi bi sëñ Babacar Si Hadji Malick jógee fii fayda jéeg fulla ji responsabilité bi taxawaay bi mu am te pourtant nu ko ëpp noonu la teggin yi toll ak yar bi wallaahi al-aziim anecdote rek ma ñëwaat ci li ma laaj lii ma lay nettali ni dafa am solo mosuma am occasion nettali ko ci télé maa ngi koy doog a nettali fii suñu baay Mouhamad Cissé Alhaaji Cissé Njegéen Ahmad Cissé Njegéen fi mu ne nii mooy président commission lunaire bii ngay gis ni doomu suñu maam Alhaaji Ahmad Njegéen la bu Cees moo ma nettali ci saalam ni ma musuma gis nit ku gën a yaru sëñ Babacar Si moo ma ko nettali mu ne ma tam sama baay moo daan jox Cerno Seydou Nourou Tall ay ganaar bu xew-xew masaana am korite wala tabaski damay bañ a juum léegi nag bis mu yónni ko moom baayam maam Alaaji Ahmad Njegéen yónni ko ci Cerno Seydou Nourou Tall nee na bi mu ko yónnee mu ngi ànd ak benn taalibe baayam boo xam ne sapeur pompier la doon liggéey nee na ñu dem kër Cerno Seydou Nourou Tall ci Dakar Rue Thiers nee na bu mu ñëwee mu fekk fa benn góor mu ne ko Cerno laay seet mu ne ko sëriñ bi moo fi ñëw fa la Cerno dem mu ne ci laa njëkk a dégg baat boobu sax mu ne ko kuy sëriñ bi parce que moom boobu nee na man gën naa nekk ndaw sama baay rek laa xam man ko kuy sëriñ bi mu ne ko sëriñ Babacar Si radiyallahu taala moo fi ñëw
nee na mu ne ko su ngeen yàkkamtiwul ngeen toog yandu su ngeen yàkkamtee ma boole leen ak ku leen yóbbu nee na muñ ko te est-ce que doo ñu boole ku ñu yóbbu fekk ginaar yaa ngi ci kaw oto bi nee na bi ñu demee ci gàttal bi ñu ñëwee kër sëñ Babacar Si nee na ñu yëglu wax ki fa nekkoon ci bunt bi nee fekk na nit ñu bëri toog am ko wax ni ko Thierno Seydou Nourou Tall doomu Alaaji Ahmed Njegéen bu Thiès moo fi ñëw di la seet baayam moo ko yónni mu ne bàyyi ko mu ñëw nee na bi ma ñëwee comme Thierno laa xam nee na maa ngi koy nuyu nii ana sa papa ñu jàmm sant mun ko doxal nga nuyu sa baay Babacar mu ne sëñ Babacar Si ni mu nee dégg nii raf lu ko def raf loolu Pape Cissé Njegéen moom ko nette nee na raf nii rek raf nee na mu ngi toog ci benn canapé Thierno Seydou Nourou Tall mu ngi toog ci suuf mu ngi dind mbaxana mi nii teg nii ci kaw canapé mais nee na ni mu nee dégg nii comme statue raf sax du ko def nee na ma dem nuyu ko mu ñëwaat di wax ak Thierno wax ko sama baay moomu yónni wax ko yooyu yëpp nee na bi ma waxee yooyu yëpp ba pare laata maa dem mun ma demaatal ci sa baay Babacar mu ñaanal la nee na ma ñëw mun ma sama bopp bi sëñ Babacar Si teg na ci loxoom mu ni ma mais ba ni may génnee li ma gën a marqué ci moom mooy teggin yi maanaam raf nii sëñ Babacar du ko def comme statut ni nga koy gisee ci photo yi nee noonu lay toogee dignité boobu ak personnalité boobu ak xam yàlla gi dund yàlla gi moo yeggale suñu kër gi fi mu yegg nii sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal waaw kay moom nag cofeel gi mu am maa ngi ci Cheikh Tidiane gi nag cofeel gi mu am ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi baayam Seydi El Hadji Malick moo ko def moo ko pik waaw moom Serigne Babacar Si sëñ Babacar nee na dafa ñëw di seeti Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu dégg ko muy wax te moom dafa respecté woon Seydi El Hadji Malick torop sax Seydi El Hadji Malick daan na ko woolu sax te bu ñëwee du dugg mag ñi bu ñu duggee ne ko ki ñu romb fi daa mel ne Babacar la mu ni man maa ko woolu woon di mais ñëpp a xam Seydi El Hadji Malick gi sëñ Babacar yaras gi mu amoon ci baayam gëm gi mu ko gëm fonk gi mu ko fonk gëmul ku dul Cheikh Seydi El Hadji Malick sëñ Babacar Si népp nu nit ñi mel ci moom mel na nu ko raw ci baayam man maa la wax loolu te da koo bind yaxal ko nag waaw yaa man dara annahu maxsuusu am daax yi mu ne man tagg yi ma yëkkat di ko tagg xamal ni kenn dong moo ko yelloo muy sama baay Seydi El Hadji Malick nee na mu ñëw di seet si baayam dégg baayam di wax bi ko baayam recevoir gisul kenn mun ko papa di man bi may ñëw dafa mel ni damaa dégg nga wax mun ko waaw Cheikh Seydi Ahmed Tidiane laa Seydallah Cheikh Tidiane laa doon waxal ci sa mbir sama doom Babacar na nga ko defal nangam Cheikh ni ko warlu naa ko na nga ko defal nangam Cheikh ni warlu naa ko na nga ko defal nangam Cheikh ni warlu naa ko nu suñ Babacar mel ci Cheikh na Ahmed Tidiane baayam Seydi El Hadji Malick moo ko négocier moo ko def ci moom moo tax moom ñaari sëriñ la am Cheikh Tidiane ak baayam te bàyyi ma négocier loolu bàyyi ma def lépp moo tax place bi fi Seydi El Hadji Malick di jóge ñoom mag ñi du Seydi El Hadji Malick dafa ko ni ñaar fukki dërëm yi mu def ci poosam nii di ko may doomam de déedéet ñi ko tegoon ci place bi ñoo ko ne sa doom Babacar moo ñu fi doy moo ñu fi doy tànnee fu mag ñi la ñoom Cheikh Omar Cheikh Mouhamadul Ghali Maam Alpha Seydi El Hadji Malick Cheikh Tidiane ba ci yonent bi yàlla yonent Cheikh Tidiane ak Maodo si ñoo tànn mbay ni ko sees ba am ngoogu toogal yaa fi doon xaw su bu tey noonu nag Seydi El Hadji Malick def ak sëñ Babacar ku ko yëgul noonu la def ak yow ci mbooleem njabootam yi Seydi El Hadji Malick si Cheikh na Ahmed Tidiane rek la gëm lim ko wax musuma gis ku ko wax wal maalu sama alal man El Hadji Malick maalu ku mu sa alal la yow Cheikh na Ahmed boo teewee rek man amatuma alal amatuma dara wal maalu ku mu wa zaatu sama jëmm man El Hadji Malick abdu ku mu sa jaam la kon moo tax ñiy dégg ci sama woye manaan sas njaam a ngi fu El Hadji Malick ki nekkee jaam man as njaam laa fa ndeem danaa ko mat yaakaaru ma mat ko nag looloo waral sas njaam gi El Hadji Malick moo ni wal zaatu man sama jëmm man El Hadji Malick abduku mu sa jaam la yow Cheikh wa suuku li may soccoo guddig bëccëg zikruku mu mooy di la tudd fii kulli saati fu ma mën a ne yow Cheikh Tidiane laay waxtaane yow laay tudd El Hadji Malick moo ko wax di waay barke yonent bi yàlla nañ ko yàlla fayal billaay barke yàlla mu jël cofeel googu pikiir ko ci ñun nag nettali naa ko yàggul dara ci conférence Pamataan Ndiaye bi man leen Abdoul Aziz Mbaye mii ku baax ku tedd kooku fekk na ma Fès ma ne ko Abdou xanaa xamoo saa yu ma ñëwee Fès fii ci rawdu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci laay gën a bëgg Seydi El Hadji Malick billaahi wallaahi dama xam ni nu ma mel ci moom
Seydi El Hadji Malick saa yu mu tegee sama tànk ci rawdu bi ci laay gën a bëgg Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñu koy dund nag wax naa ba taay ni Cheikh na Ahmed Tidiane man sama ADN la ne. ADN la. alaaji nit du wax ci boppam mais ñun ñi ñu seq ñëpp ay tafsirul Qur'an lañ ñi ñu seq ñëpp ay taalibe Seydi El Hadji Malick lañ ñi ñu seq ñëpp ku tàllal ku sukk seen kanam ñu jox la wér. billaahi wallaahi. suñu maam yëpp noonu lañ mel loolu la yàlla dogal ñu gimmi ci tariqa bi aban wa umman ndey ak baay dañ ci gimmi dañ juddu gimmi ci tariqa bi ñun ay tijaan lañu ñun. vrai. ñun barke alxuraanul tijaan karim lañu de. ay tijaan waa ji nee na Serigne Abdoul Aziz Al Amine nee na boo demee ci bërëb ñu ne ndax tijaan nga ngay nakk-nakkal dog nga ci tarixa bi. waaw. man Alxaaji Mbengue Diop tijaan laa pire original. mais xanaa jig góor gu am fayda sax boo toogee ak sa jabar ñu ne ko ndax nopp nga sa jëkkër mu ne muy ne dang-dang buy génn nga di ko fase. barke yonent Cheikh Tidiane ni mu bëree fayda. waaw moo waxoon ne man yaarif nii waxdi Cheikh Tidiane a ko wax ku may xam man dong ngay xam munoo maa xam boole ma keneen boo ma xamee munoo maa jaxase keneen. damaa jàpp ne personnalité sax mayewul lool. mais mooy dignité ak personnalité xanaa géer gu am fayda sax boo amee géwal suñ bi nga daje geneen géer mu fàtte la. boo jógee foofu bàyyi ko barke alxuraan boo dee nit. billaahi wa mais kase yëg nga ni Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif nag am na lu mu def ci way wi. waaw way wi nag. ndax way yi ci kase xam naa la sa talent. mais way wi moom am na lu ci ne. waaw démb dama toog ak sama benn xarit mam Gourlo. waaw sama xarit la nit ku baax. mam Gourlo. nga ni tël. saal bi toj mu gersu ma ni ma Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif moo bari doole. nga yéeg. yuuxu fi nga toog yuuxu saal bi toj mu ni ma barke alxuraanul karim way wi Cheikh ngi ci biir. waaw moo ko sponsorisé. waaw mën naa koo gëm nag te muy dëgg. ndax way wi ma lu mu bëgg moom sax di ko wax way wi man maa ko def maa ko taalif waaye li ma xamal ne loxo Cheikh na Ahmed Tidiane mu ngi ci biir mooy amul benn bayit boo xam ne dama koo bindi jóg dem bindiwaat beneen lépp ci benn jotaay la ñëwee ni ma toogee nii rek noonu laa fiiri ñëwee. noonu rek nga ko benn par benn soppiwu ma ci dara dafa mel ni dañ ma ko doon dicté nii rek. dañ la ko ilham. nii la demee nii. bind naa ko presque lu mat ay weer jël ubbi diwaanu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour sama maam ju tedd jooju dugal ko ci biir dem bàyyi ko fa te bis boobu dama toogoon man rek sama néeg fi am naa néeg yoo xam ne ay diwaan ñoo fa ne. loolu it gars yi nañ ko bàyyi xel nañu jàng affaire bi jàng la rek. ci la bokk nag xam-xam ci la bokk ak sellal surtout. jàng rek te sellal luñ mën rek. donte nag doomu aadama du moom mooy kenn du kenn bay jugé kenn. loolu it bis bu ne ma wax ko. fan yii rek wax naa ko sama benn xarit ma ne ko je ne suis personne pour juger personne. je ne suis personne pour juger personne. waaw mais am nga droit nag joxe des conseils. waaw conseil mën naa ko. waaw am nga droit joxe conseil muy nit ñi nañu yër te sellal. waaw parce que bindu mag ñi. boo ci nekkee respect bi ko mag ñi joxoon biñ koy bind soo ko joxee respect bu ni toll faaw ñu am luñ feeñal ci yow nag. est-ce que. loolu la sëñ Babacar Si tontu woon góor gi màmmaloo ni ko sama salaat faata ak seen salaat faata benn yax bi la de waaye teggin ya ma koy jox nag ñoo bokk. waaw teggin man yi may jox salaat faata ak yi ngeen koy jox moo dul bokk. est-ce que. affaire bi ci billaahi affaire bi am na ba mbuut maa ngi ci waaye nag da nga koy jox cër bi nag. soxna Kantoum si sa mbokk ma dama ma sa toog man ak moom maag Pape Malick Mbaye ñu ànd dem seeti ko. bëgg a julli timis mu ne dugg leen sama nekk ñu julli néegam jàpp julli timis ba pare toog mu fekk ñu fi ñu toog ni ñaanal leen ma. daal di dem ñu toog Pape Malick ni ma El Hadj ma ne ko waaw mu ni ma mbóot yi mag ñi daan ñaanee ngi fi ma ne ko waaw mu ni ma mais sellal moo jafe. wax na dëgg. mu ni ma sellal nit ñi rawante. naan la yëfi toll. nga gis nag ni Kantoum si moom sa xarit la. waaw moom sama nit la. sama sëriñ la doon te bëggu ko nag ma di ko wax. du ma fàtte mukk mos na maa wax yàgg na ni ma sëñ Babacar du ma sa sëriñ man ak yow ay frère lañu ak ay sœur jàppee ma sœur ma jàppee la frère ndax xam nga ni man ak yow fi ñu àgg frère ak sœur rek ñoo fa mën a àgg muy sama nit loolu te yow xam nga ci dara di nit ku baax ku mën nitam nag yàlla ñoo ñeme nitam mën nitam yàlla dogal Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour maamam
bokk na ci li ñu gën a lié gannaaw bu Seydi El Hadj Malick yàlla. est-ce que ndax man nag wax naa la sànq ni la sama maam mooy premier turandoo El Hadj Malick. noonu la ma yàlla defalee chance it nag. sama yaay ji ma jur. sama baay sama maam da koo jëloon bàyyilee ko Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour. est-ce que moo ko dugal néegam maam Mansour moo ko mayee fii ci kër Soxna Alimatu Si ci Aiglon 1956 ci Saalam. la ilaha illallah. waaw man maam Mansour sama maam la xaqiqatan sama yaay dama xàmmee da ko maye ci déwén sa mu wujj borom. noonu la demee moo tax sama yaay taawam 57 la gën a àddina mooy ndeyam mi kese mi nga xam mu nekk. 57 la gën a àddina maam Mansour moo ko may suma baay 1956 ci saalu Soxna Alimatu Si fii. dafa am loo xam ne bu ñu koy nettalil sang bi yonent bi salaay salaam. puukare ga ca nekk tax. billaahi wallaahi boo koy nettali sa waajur puukare ga ca nekk tax. wallaay dëgg la dafa am loo xam ne chance la su la ko yàlla defalee da ngay xam ni ndekete ñaan nga yëf yi xeer wu ñu sànni la woon rek kàng ji day doog a ak wallaay day doog a mag ñi seen lépp lañ koy wallaay jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu xam naa ni ñu ngi ci cëppaandalu émission bi mais xam nga fan laa bëgg ñu tëjee fa waaw maanaam yi ngay wax ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif dama bëgg nga bennal ko nit ñi xam ko ndax man wax ji man damaa yéem nga jàppale ma xaw ma lan benn bokku ci moroomam nag waaw man looloo ma jaaxal waa xam nga wax naa ko keroog rek bayit bi njëkk ci wax ji moo gën a xóot dafa nekk ay arab nag moo tax gars yi duñ ko dégg bu baax damaa wax ni yaa cheikhu ahmadu tijjaanu bnu saalimina cofeel gi démb la foofee waa di nomaana loolu wax ju xóot a xóot la Cheikh na Ahmad Tidiane maamam bi jur baayam Salim la tudd moo tax ngay dégg Seriful Asani as-Salimi loolu bokk buñ la taggee sa maam loolu mooy wane ni sa deret set na waaw deret du set lay tegtale sa maam diw moo la jur diw moo ko jur diw moo ko jur dégg nga wax moo tax Cheikh Omar nee na radiyallahu anhu bi Cheikh na Ahmad Tidiane waxee Cheikh Mahamadul Ghali ni ko jox na Omar ibnu Saïd nangam ak nangam Cheikh Omar nee na li ko gën a neex ci wax ji mooy dàkkantal gi ko Cheikh na Ahmad Tidiane dàkkantale baayam moom bu xóot la te neex dama neex de sa baay diw mooy sa baay te muy dëgg waaw loolu day firndeel deret du set moo tax yonent bi maamam ba muy wax di woy boppam waxul woon tuddul baayam Abdoulaye dani ana nabiyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib tuddul baayam Abdoulaye de dani man maay doomi Abdul Muttalib te pourtant Abdul Muttalib juru ko Abdoulaye ko jur mais mu tëb baayam tudd maamam loolu mooy wane deret du set moo tax ma ne ko yaa cheikhu ahmadu Tidiane ibnu Salimina yow Cheikh na Tidiane mi nga xam ne Salim mooy sa baay te maam mooy baay waaw sant ci kër bu woyee ci doom ju góor la jógee billaahi dëgg la ok dëgg la kër Alaaji Maalik gi si bu saxee rek doom yu góor yi ngoog ma ne ko nag cofeel gi démb la foofee waa di nomaana loolu nag lu xóota ndax yàlla dafa bindoon ruux yi arwaax yi bi leen yàlla bindee def leen ci ay kasarna yonent bi wax na ko maa taarafa minha talafa wa maa tanaakara minha ixtalafa ña fa xamante woon xamante ci gàttal ña fa xamante woon xamante nañ dinañ xamante fii ña fa xamante wul woon duñu xamante yonent bi alastu bi rabbikum yonent bi wax balee Cheikh na Ahmad Tidiane tëb njëkk a wax maamam waxal balee mu wax yonent yi wax Cheikh jóg wax nañ ni képp koo xam ni mat nga sëriñ ca foofa nga commencé àndandoog say taalibe di leen topp ba fii duñ la rëcc abadan moo tax Cheikh wax na ne ayyuhal mu'ridu annaa ki yow mi nga xam da nga ma wan ginnaaw bul yaakaar ni yaa ma wan ginnaaw de inna i'raadaka minna wan ginnaaw gi nga ma wan ginnaaw jógewul ci yow de ci man la jóge man maa la bëggul law arat naa ko su ma la soxla woon jaal naa kulla maa fii ka yurid naa su ma la soxla woon damay jël sama lépp def ko muy sa lépp nga bëgg ma par force te doo ci mën dara soo ma wanee ginnaaw man maa la soxlawul Cheikh Tidiane du xëccoo lu mu soxla da koy jël mooy buur bi Cheikh moo tax ma ne ko cër yëpp yaay ki ko moom nguur yëpp yaay ki ci toog kat mi ya yaa moom Cheikh Tidiane waaw Cheikh muy buuru wilaya Cheikh nee na sijaada wilaya toog naa ci ba ma ca toogee fees na keneen toogaatu ci keneen mënu caa toog lépp lu wali yu di am yàlla soob na sama borom man yàlla moom soob na suñ borom ci Cheikh na Ahmad Tidiane lay jógee moo la koy tëbb te waxuma ko de sa maam Seydi El Hadji Malick daj dëpp gi moo ko wax xam nga ku mën a am taalibe bu mel ne El Hadji Malick sëñ Alioune ba bu ngumba ngeewul nee na Cheikh na Ahmad Tidiane su amoon benn taalibe boobu tudd Cheikh Seydi El Hadji Malick raw na mboolem góor yàlla yi
kenn mënta am taalibe bu toll ne Alaaji Maalik loolu wallaahi wallaahi. sëñ Alim Ba bu nguma ngéwul moo ko wax yaa ngi dégg lawlam yanal min muridin gayra sayidina alhaaji Malick kafa faxram bi aqraani cheikh bu amoon benn taalibe boobu tudd Alaaji Malick moo mën ñëpp moo raw ñëpp ku mën a am taalibe bu mel ne Alaaji Malick moo amul Cheikh Tidiane rek moo ko mën a am moo tax ma ne ko nguur yëpp yaay ki ci toog cër yëpp yaay ki ko moom xat mi ya kat mi ya yaa moom Cheikh Tidiane sama am Seydi Alaaji Malick moo ne ala innahu l qutbul imaamu wa gayruhu bi manzilatil maamumi fi kulli rutbati ku dul Cheikh Tidiane maamum nga jàkk Cheikh Tidiane Alaaji Malick moo ko wax ala innahu moom Cheikh al qutbu mooy qutbu bi al imaamu moom mooy njiit li wa gayruhu ku dul moom bi manzilatil maamumi ca ginnaaw ngay taxaw bu Cheikh kàbbarul ñemewoo yëkkate loxo nii sax moo tax cër yëpp moo ko moom nguur yëpp mooy ki ci toog xat mi ya kat mi ya yaa moom Cheikh Tidiane ma ne ko saaxol bi yaay ki ci fees mbégte mi yaa ma ko sol may bég di bégle a Cheikh Tidiane sama benn xarit bu ñuy wax Baye Sarr Ndar la dëkk daan na ma wax yow sëriñ bi booy way sax da ngay reetaan ma ne ko affaire bi man sama bopp laay njëkk a bégal billaahi wala moo génn ci sama xol bi ma koy jox gars yi fekk bég naa bu yàgg loolu mën ta kontaan loolu kontaan loo kenn bu yàgg wallaahi fekk bég naa yàgg na wallaahi ndax yëf yi du lekk loo xam dama koy transmettre nii rek mu nekk loo xam ni sa oral nii non mu ngi ci biir xol bi man bu ma demul feer nit damay kontaan loolu la yàlla dogal ma ne ko nag sas njaama ngi abadan man awma cheikh ku dul yow awma ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane moo baax yaa ngi nii bu ñaaraañ Mbengue Diop ñun taalibe Cheikh wallaahi yow da ngaa gis Cheikh déedéet Cheikh Tidiane fexe na ba 50 personnes buñ doxee sa diggante ak moom it taalibe Cheikh ci moom lañ lay taf direct billaahi barki yonent bi billaahi ci moom lañ lay taf direct imagine nag yow ku toll ni sëñ Babacar Si ñun taalibe Cheikh la ku toll ni sëñ Hadj Maay ñun taalibe Cheikh la nañ yem ci kër gi ñu yem ci kër gi ñu dëkk un exemple rek buñ fa yemoon Alaaji Mansour ñu ne taalibe Cheikh Alaaji Abdoul Aziz ñun taalibe Cheikh la sëñ Cheikh Tidiane Si Al Maktoum ñun taalibe Cheikh la sëñ Mansour borom daara sëñ Babacar Si Mansour ñu ne waaw sëñ Abdoul Aziz Al Amin léegi ñu ne Alaaji Mbengue Diop ñu ne taalibe Cheikh la boole ma jaral ñu même titre ñu boole la ci alors xam nga Cheikh Tidiane rek am lool Cheikh Tidiane fort mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu léegi nag kooku nag bu ñu saraxul jàpp ñu fu ñu jëm taalibe yi toll noonu mu am leen ñoom fi ñu àgg ci yàlla cër bi ñu àgg ñun munuñu fa àgg xamuñu ko jotuñu ko xeeñ sax duñu ko def cër yooyu ñu àgg ñoom ci yàlla Cheikh Tidiane def leen taalibe yow ñu lay wooyu même titre bi mais sëñ bi moo tax ma ne ko tax nga saraxu nañu sarax ku ci càmbar sa bopp xam ndax mat nga Cheikh Tidiane taalibeem déet bu la saraxul jàpp la mbaa doo rëcc te ñun bëgguñu ko rëcc bëgguñu nekk munuñu nekk leneen lu dul taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bëgguñu ko munuñu ko it nag suñ deret moo koy bañ buñ namee nekk leneen lu dul taalibe Cheikh dañuy xëy faatu ndax suñ deret a koy bañ nga ni ko sarax ma ne ko nañu sarax ma jàpp ma jàpp ma waaw nit mën na laa jàpp ba pare du la jàppale nit mën na laa jàpp ba pare du la jàppal ñaar ay baat yu bokkul la maanaam nit ki da lay jàpp waaw ba pare jàppal la jàppal day fekk loo xam ni yaa ko waroon def mu defal ko kooku da laa jàppal la waaw yaa ngi dégg kon jàppal ak jàppale duñu bokkuñu maa ngi juum sax ci firi mi jàpp nit ki yow la koy def jàppal day fekk ñoo xam ni yow soo amoon yaa leen di jàppal mu fexe ba ñooñu mu jàppaleel ñooñu maanaam jàpp c'est singulier jàppal c'est pluriel parce que bu yow tey jii su ma ñëwoon sa kër li nga fa waroon a def ci dépense ma di ko def sa doom yi waroon a jàng école ma fayal leen sa doom yooyu man dama laa jàppal ndax loolu su ma ko jàppal woon yaa koy jàpp dëgg la day diis dëgg la yaa ngi dégg de jàppale mooy na la taxawu ci fépp na la taxawu moo tax ma ne ko fépp googu nga wax sax moo firi wax ji nag na ma taxawu tey ak ëllëg ndax fii ni méttee fëlee ko raw de saa waxoon naa la ko suñu émission bu njëkk ba sa aj maa ngi nee na man lam yakun yalqahu xanan yenal wajalan bis penc ku ni tëll yemoo ci yonent bi di nga am sambal di nga am problème de Cheikh Tidiane nag li muy fexe mooy day fexe nga miin toog ak yonent bi fii ba booy dekki ëllëg day yomb da ngay dekki rek gis waa ji xam ni kii laa miinoon ba muy waaw bis bu ne nga toog moom boo xëyee wasifa suba wasifa toog ak yonent bi ngoon wa haadirun nabiyuna wal xulafa ma sahbihi fi kulli yawmin qad wafa Cheikh Tidiane fexe ba nga miin toog ak yonent bi fii boo dekkee bis penc doo laajte xeetu yonent bi
dana mel ni GPS ci yow da nga xam fi sang bi nekk nga dem fa loolu Cheikh Tidiane la koy def moo tax man ko tey ak ëllëg bul ma seetaan Cheikh Tidiane nga fóot ma yaakaar naa la ci mën nga ko da sëñ Babacar moo ko wax sëñ Babacar moo ne tarku shtika in xaramun indakum abadan yaa qaadi alxaaji faqdi alxaaja tuqtadaru nee na xam ko mel ni Cheikh na Ahmed Tidiane am ay aajo te waxoo ko loolu dafa araam allahu akbar tarku shtika in xaramun indakum ndax yow Cheikh Tidiane yaay fajkatu aajo bi yaa qaadi alxaaji yow yaay fajkati aajo bi kon nag man Babacar faqdi alxaaja fajal ma sama aajo yi waxu ko yàlla waxu ko bàyyam alaaji maa Cheikh Tidiane la ko wax sëñ Babacar a ko wax moo tax du ma dem Fass mukk te jàng ma fa yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa muntaha amali billahi yaa qamaru moo tax ma ne ko na ma sarax jàpp ma jàppal ma te jàppale ma tey ëllëg bul ñu seetaan Cheikh Tidiane nga fóot ma ndax nit day taqi bàkkaar te jamono biñ toll nii bàkkaar it wesaaroo ko xam ne boo toogee sa nii génnoo demoo fenn sax da nga ci am téléphone yaa ngi fi télé baa ngi fi da ngay am dëgg la laabal ñu bellil ñu taal bi Tidiane day rafet belli nag bala koo yaram a gën a def xol moo koy njëkk a def la beauté elle est beaucoup plus intérieure qu'extérieure mooy li ñu démarré woon taar ci xol lay demee ñu dema ñu yaat foofu ba tey taar ci xol lay dem tooñ naa ko ba taay damay dox Rabat jóge ci hôtel Darna bi ma daloon di dem ci rawdu Seydi Arabi ibnu Saih romb benn femme ndeysaan benn mère la mu ngi ànd ak doom ji ma ne ko salaamaaleykum mun ma aleykum salaam mun ma vous êtes tout beau ma ne ko je suis Tidiane waaw Tidiane day rafet te lii lay rafetal du dara lu dul sa xol bi mooy set wecc leer gi nekk ci sa xol bi di fël ci sa kanam gi ku la gis yaakaar da ngay diw fekk diw woo dara Cheikh Tidiane mel noonu leer gi fël di génn nañu fóot laabal ñu bellil ñu àggale ñu sëñ Babacar ma diwaat ci moom ba tey man lu ma wax rek mag ñi wax nañ ko sëñ Babacar moo copp Cheikh Tidiane xuz lii yaddaa jàppal sama loxo xuz lii yaddaa loxo baa ngi nii am jàlle ñu àggale ñu Cheikh Tidiane mooy buntu yonent bi mooy buntu yàlla sëñ Babacar nee na ku wéeru day seeti gannaaw ak borom daya boo wéeru ci Cheikh Tidiane mu wéeru ci maamam ku gis yàlla nga gis yàlla ku gisul yàlla nga gis yàlla de waaw bu ko defee nag ku Cheikh defal lool ngay feey ci leer bañ dajee jannaatu ridwaan tàndar may àjjana bay am na cay tool yawmal qiyaamati wala ñuy toog di waxtaan bokk yi dégg ngeen ñu ngi noonu di nodd foofu la ñuy yem ndeysaan maa ngi lay ñaanal nga gudd fan maa ngi bég bu baax Mbaye Diop maa ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér yow nit ku baax nga addina bi ñëpp bég jërëjëf dañ maa yebal ci pour ma ñëw ñu waxtaan jërëjëf ndax man samay auditeurs ñi may seetaan dañu bëgg Alaaji Maalik wallaahi sama auditeurs yi may seetaan dañu bëgg Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yàlla guddal sa amiin amiin yàlla bu la dara dal amiin Diop amiin ngay way ci martabaam ak dayoom comme sëñ Babacar nee na ku am ay aajo te waxu ko bàkkaar nga yàlla defar sa aajo yëpp amiin dugalaal ñu ci biir ci barke yàlla dana ko def incha allah lan mooy sa dernier mot sama dernier mot du dara lu dul nit ñi cofeel gin ñu ëmbal ñun xam naa ni du man la ñu sopp waaye Cheikh Tidiane la ñu sopp à travers ma personne moo tax nit ñi loo leen wan lu dul wàcc cofeel dal respect yàq nga ko ndax ki tax ñu sopp la mooy Cheikh Tidiane te loolu rek la def da koo doon na ci maamam sida ajmaani wa xaaza ma xaaza lakin la yumasalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratami yonent bi jikko bi ko yàlla sida ajmaan njëkk a tagee mooy dal modestie da ngay wàcc boo waxee nit ñëpp yuuxu taxul yow yaa taxul nekkul ni yow yaa tax nit ñi yuuxu de Cheikh Tidiane mi ngay tagg Alaaji Malick mi ngay tagg moo fees ci seen xol yi ba ñoom àttanatuñ ko ñu yuuxu waaye du jëmmu sëñ Bay Kase bii de bu ko defee nga delloo nit ñi cër bi ak respect bi ni ngeen ñu bëggee noonu lañ leen bëggee ni ngeen ñu soppee noonu lañ leen soppee ni ngeen amee ci ñun yaakaar nu ko raw lañ amee ci yéen yaakaar jàpp nañ ñu sax yéen ñu gën a doon ay taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane kon bu leen ñu fàtte ci ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu sutura yàlla lafal ñu cat yàlla sàmmal ñu suñu digganteeg mag ñi te mag ñi suñu càllale suñu buntu ñun suñu buntu ci kër Cheikh na Ahmed Tidiane mooy Maulana Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu nu ñu mel ci Cheikh Tidiane rek Seydi El Hadj Malick moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla nañ ko yàlla fayal njabootam gi yàlla na leen yàlla tàppe njabootam gi yàlla na leen yàlla tàppe Alaaji Mbeng yow xam nga ma
amul kenn koo xam ne biir kër Seydi El Hadji Malick la ma am fa sens interdit fépp laay dugg fu ne laay dem fu ne parce que nag nit boo koy jàppale bokk na ci la koy gën a neex nga jàppale ko ci njabootam doon benn kër Cheikh El Hadji Malick yàlla na yàlla def leen benn yàlla na yàlla dolli seen sutura yàlla na yàlla dolli seen sak ndax seen sagu taalibe yëpp la seen doonuk benn mbégu taalibe yëpp la na ci taalibe yëpp jàppale kilifa yi ndax ñoom it ñu ngi ci seen wàll ci leen war ku gis barki démb li xew kër Sëñ Babacar Si nga xam ne rafet na lool yàlla na yàlla fay maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax di gërëm samay xale yi may àndal nag ndax nag benn loxo du tàccu yàlla leen yàlla fay ci barke ñooñu dama leen jox carton rouge parce que dama ci dajal ñaari xale ñu jox ma seen i numéro may ñëw woo la ñu fay seen téléphone waaw par yàlla dimbali ma yow Ndeye Mbili ma woo la jot la waaw bu ñëwoon mu gën fee neex mais nag lii moom xam naa ni dara dàq ko bokk yi mi ngi noonu kii mooy Babacar Kassé àddina yéen a ma yabaloon ci moom ñëw naa ci moom waxtaan ak moom gis ngeen dimension bi mu waxtaanee kon nag tabarakallahu bokk yi nii lañ leen koy defalee saa su ne bu soobee yàlla ak yonent bi bu ñu paree ci keneen ku ngeen ñu yabal rek ñu dem Babacar jërëjëf mon frère kontaan naa Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf